def ma ni li ngeen defar li ci gën a positif mooy Tiwaawan ñépp nekk benn, Tiwaawan ak Tuuba nekk benn, ñoom ñaar ak ñi ci des nekk benn. mu ni lu ngeen liggéey looloo ci gën a positif. waaw mu ni ndax bu amul nun dootuñu mën gouverner. waaw bu këru diine yi jubóowul rek àdduna tukki ci sunu loxo. waaw bu këru diine yi jubóowul mu ni ma àdduna tukki ci sunu loxo, dootuñu defar lu sotti. ma xam ni kon nag dégg na affaire bi. bi mu déggee affaire bi nag takku rekk ci des, jàppale ko dimbale ko mu jubóog ñépp nekk benn. ndax kat tojante bopp xaju fi, ñépp bokk ndey ak baay. yal na yàlla def jàmm jooju ci réew mi, def ko ci ndox mi, def ko ci jaww ji, def ko ci garab yi, def ko ci liggéeyu ministres yi, def ko ci liggéeyu gouverneurs yi, def ko ci liggéeyu njaboot yi topp ci seen gannaaw, def ko ci liggéeyu daara yi, def ko ci liggéeyu daara yi, def ko ci liggéeyu jàkka yi, def ko ci liggéeyu église yi, def ko ci liggéeyu fépp fu muy liggéeyal jikko te di fa liggéeyal ak baax te di fa liggéeyal lu jëkk. yal na nu ko yàlla boole defal ci baahir ak ci baatin.